bokk internet yi ñuy suivre ci Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu di ko génn ca la gën a fës dañ koy daal di door nag ak jafe-jafe bi nga xamante ne bii nag daal dinay dikkal ki nga xamante ne moo di Sidy Diop waykat bi leen nag moom mi la di Sidy Diop ginnaaw benn oto boo xamee ne mi ngi ko doon yor nag nekk jamono ji yëpp nag moom ma leen ndakatikat kii di Sidy Diop mi ngi ko doon yor ci biir réew mi di Sénégal te fekk na oto boobee kat amut ay kayit. waaye it moom bi mu koy dawal sax yorutoon sax li nga xam ne moo di permis de conduire noonee nag lan ko daal di nag fekkee fa nga xamante ne fa mu ko doon dawalee ci lan ko daal di tegal loxo nag daal di koy yóbbu fa mbaxane doone benn kon jamono ji nga xamante ne moom la ñuy wax ak yéen nag ki nga xamante ne ab waykat la musicien sénégalais boobu nag daal di nañ koy teg loxo moom Sidy Diop nag ngir daal di lijjanti mbiram yooyu nga xamante ne bii daal jàpp nañ ne nag daf koo daal di def ci loo xamante ne bii nag dafa daal di jalgati yoon salfaañe ko bu baax a baax waaye dañuy daal di jàll nag ci mbirum yoon ba tey ca Mamadou Ibra Kane nag ginnaaw ni ko tey jile dafa daal di wuy ji woon foofee nag fa mbaxana doone benn ginnaaw moom digganteem ak Abdoulaye Sylla jafe-jafe ya fa nekk nag moom Mamadou Ibra Kane ginnaaw ci dal gi nga xamante ne wuy ji woon na nu ko nekk ni ko tey jëlee nag ma nga daal di yëkkati ay kàddu sax di xam ne nag ne moom mi leen nag dañ koo daal di nar nasaxal nag mooy groupe médiam boobee nga xamante ne bii nag foofee la daal di jiite nag fas yéene di fa liggéey nee na nag daal loolee seeni pexe ba sottee daal danañ ko daal di fas yéene nasaxal te loolee nag du ko seetaan benn yoon te nee nañ ci nguur gi dafa jàpp ne daal maanaam nag dañ ko daal di complot loolee la daal di wax moom Mamadou Ibra Kane ginnaaw ni ki tey jëlee biñ ko wooloo foofee ca yoon.